ñu ngi leen di nuyu mbokk yi bu baax a baax di leen ziar nuyu suñu mbokk internet yi ñuy bàyyi xel di ñu suivre saa su nekk mbégte la ñuy am ci seen bu ngeen mag bi ngeen tànn seen bopp muy Dakar People comme ni ñu koy defee rek spécial la mais ku ne xam ne ne Aïcha ñu ngi ci appel woote Seydina Limamou bi tey ñi ngi fi nga xamante ni mooy Cambérène macha allah c'est suñu frère suñu xarit muy Gora Mbaxal ku xam Gora Mbaxal xam na nag wax dëgg yàlla doomu ndeyu Modou Lo la Gora Mbaxal tey moom la dala ci Dakar People dinañ waxtaan nag moom ci li nga xam mooy actualité bi ku ne xam ne ne Jamaïque am na combat bu mag bu mu tëgg bëri na ay coow bëri na ay wax jàmbaar tamit seen problème yi tamit bari na loolu dañ ci waxtaan ak moom dama koy nuyu Aïcha jox ko mu nuyu après ñu wéyal li nga xamante ni mooy waxtaan bi Aïcha Gora sa balan tamit lan la. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla di julli si Baay Laay alayhi wa salaam di ñaanal xalifatul muslimina Duudu Maxtaar yàlla na ko fi yàlla bàyyi si jal bi di ñaanal murit Tiijaan Xaadir Laayeen Ñaseen bépp kilifa diine di nuyu sunu mbokku chrétien yi di leen wax ni ñoom ñu ngi jëm seen kii bi nga xam ni mooy mardi gras pour dugg seen si koor gi ñu ngi leen wax alléluia quoi xam nga di leen wax ni nan dugg si jàmm alhamdulilah quoi Sénégal benn bopp la bu dul tey Touba suba Tiwaawan la bu dul Tiwaawan di Yoof bu dul Tiwaawan di Popenguine bu dul Popenguine di Njaasaan bu dul Njaasaan di Xaadir moo tax Sénégal benn bopp la waaw ma lay nuyu yow mii nga xam ni yow la ma yàlla booleel ak Aïcha mu baax mii borom Dakar People waaw ñu wéy daal. Aïcha Gora ñu fekk si fi li nga xamante ne mooy Cambérène tey ku ne xam ne tey nag appel bi moom macha allah berndeel nga nit ñi kaf nañ ree nañ waxtaan nit ñi lekk nañ ba suur naan nañ ba mandi tey nga def appel am tey sa mbokk yëpp wuy si la sa xarit yeeg sa am di jàpp yëpp wuy si la tey lan ngay def. waaw sant yàlla parce que lii diine la boo ñëwee si diine di joxe ñam wala ñëw si nit ñi loolu alxuraan nangu nag parce que sang baa ni woon aaji boo daaye laay yaa man sawal jinni ini rasulilaay aleykum Limaamu wax loolu bi ñu ko waxee mu ni woo naa jinne woo naa nit moo tax nan mooy tonte appel bi da ngay gis ni Limaamu dafa woo jinne woo nit ku ne fii ñëw kon Baay Laay moo wooteem ba sa yoor ba taxaw ni aaji boo daaye laay yaa man sawal jinni ini rasulilaay aleykum ini Abdullahi xam nga taxaw ni moom mooy Muhammad mooy nekkoon màkk ñëw fii tey feeñ du neex a dégg nag waaye ku ne na nga gëm li nga gëm rek bàyyi nit la mu gëm waaw li am sunu borom rek ka xam kon lii tey mbégte la ak contentement daal bu gan yi fu ne la gan jóge waaw suba ba ngoon te ku ñëw ñu jox la liñ la war a jox berneel la nga lekk ba suur naan ba màndi ñëpp kontaan nañ nag parce que mën naa ni man sama kër dafa mel ni rek mooy appel waaw kër yi bari nañ trop mais sama kër lu fi nit ñi di dugg da ngay romb sax ñu la koy wax kon sant yàlla la rapport bi ma am ak nit ñi ak ni ma mel ak ñoom rëyuma si ñoom wàcc sama bopp lu mag moom ma jox li xale moom ma jox noonu laay doxee waaw yoruma ñaar dërëm nag mais gëm naa sama bopp te am naa sama dignité waaw ak am naa kóllëre ak nit ñi waaw tubaab nee na l'argent c'est bien mais l'homme est le meilleur quand on le perd il est toujours présent loolu moo am solo waaw loolu laay doxee. mais gis nañ tey ñi ñëw ci appel bi yëpp balan la ñu woote jàmm. waaw loolu la Seydina Limamou waxoon tey boo xoolee Baay Laay lii percal mètre 600 700 la xam nga parce que Seydina Limamou lu tax mu waxoon loolu parce que dafa xamoon ne àdduna day dox ba nit ñi xaalis da leen di jiital te tey. bu ñu toogoon si jotaay bi nii ki sol jasneer muy ñëw moom rek ngay teg bët parce que da nga naan kii yor na Baay Laay loolu la xamoon moo tax mu dàq loolu sant la jëkk a dàq parce que tey yow man ak yow bu ñu daje woon xamantewnu dama naan la sant ba nga ni ma jàllo may la man nga ni ma ñang nga ni ma ñang jàllo ñang ñu def fa di jàmm sante Seydina Limaamu dafa jëkk a dàq loolu bi mu ñëwee dafa ni nan wuyoo laay ko ne Cambérène boo fi duggee ni laay rek laay maxtaar loolu moo gën a yomb dajeeg nit di ko laaj santam Baay Laay xamoon na ni jamono day metti ji parce que yow yenn nuyoo yow nit mënatu ko ñëw di laaj sant wala nangam Baay Laay xamoon na jamono fi mu jëm moo tax mu ànd ak nit ñi si jamono. donc moo tax tey mu indi balan boo xoolee percal bi bu dee tàngoor neex na bu dee seddaay neex na lu mu tàng du ma yëg tàngaay barkaal xuraanu karim day mel ni siletment laa sol xam nga percal te tey bu ñuy ñibbi alaaxira percal la nuy la mësee
moo tax Seydina Limaamu tàmmal na waa këram perkaal ñun perkaal du gan su ñun waaw am na ñoo xam ne buñ jëndee perkaal rek ndeysaan safaan la waaye ñun perkaal la ñuy doxantoo moom la ñuy demee fépp waaw kon ñun xam nañ fan jëm te boo demee màkk tey ban ngàlloo seen lu weex yi ñëpp ne nduroo weex moo tax la woon fa màkk ak Médine lépp la boole suuf yóbbu jàmmalaay waaw moo naayo woon màkk yanu leer yaak suñuy ruu cëppeelu biir ngor kon sanga bee ko wax billaay wallaay borom aaju boo daaya laay yaa man sawal jinni ini rasulullahi aleykum waaye ñëw leen si woote yàlla bi man la yàlla yónni man maay ka weexoon démb sa màkk maa ñuul tey fii neexul gëm boo xoolee muy la Insa ibnu Maryam mam Seydee ngi fii ki gaa yi di wër Jérusalem ki ñuy wër mu ngi fii tëdd billaay wallaay talaay ki Maryam ëmboon 3 heures de temps roof ko loolu moom rek la ko yàlla may yaa Maryama mu ëmb 3 heures de temps 8 heures la ko yàlla sol affaire bi 9 heures mu ëmb 10 heures mu wasin te amul baay mu jaaxal nit ñi moo ñëwaat fii tey kii amul woon ndey parce que yàlla dafa ni lam yalit wala mu yuulat yéefari bi ñëwee dañu koy yalidu wa yuulat yàlla dafa ni juruma kenn te kenn du ma jur yéefari moo tax ndeysaan àdduna bañ fi lan ko fekk yéefari comme sunu borom ñoo ni lam yalit wala mu yuulat ñoom ñu ni yàlla yalidu wa yuulat yàlla nee na man juruma kenn te kenn juruma yéefari ni ko di nga jur te dinañ la jur kon weddi fi lan ko fekk ku weddi sunu borom kay su weddee misaalu sunu borom moo tax yàlla wax na ka xam nga loolu fi lan ko fekk kon nan jàppalante Sénégal benn bopp la ñu àndandoo parce que yàlla bu nee lam yalit wala mu yoolat Insa ibnu Maryam am fee démb ndey te amul baay tey moo tax yàlla indiwaat ko fii amal ka ndey amal ka baay muy Insa ibnu Maryam borom Jérusalem fii tëdd maam Seydi borom Cambérène borom sañ-sañ bi borom fit bi roowalaay Isa mu ni ko maam Seydi borom ñaari tur yeey roowalaay Isa kookoy gaynek njoloor gi roowalaay Isa maam Seydi wax leen roowalaay Isa ibnu Maryama yaay ruwul mu diini wallahi yaay lamp bu leer bi maam Seydi ñu dem waay non aalu ma ba léegi yëngu ma barka alxuraan billaay li ma mën ëpp na lii te li ma dégg ëpp non dan am fu xam émission la te buñ ko jëlee temps bi day bari mais buñ toogoon fii ma walla dama lay wan àdduna barka alxuraanu karim mais looy wax ñi nga xam dañuy ñëw ci appel bi mais solo ak sumeeku rek moo leen indi ci appel bi waaw loolu logique la ku nekk ak la indi parce que àdduna noonu la àdduna ñëpp mënuñu yam moo tax ñu ni ñiy gàmmu ak ñiy raas jéem bokkunu waaw daa am ñuy gàmmu ak ñuy raas jéem loolu daa am si àdduna bàyyi laay waxoon na ni waa àdduna yéen ndakaaru ma jox la tegtal Seydina Limaamu nee na woon ndakaaru nit ñi dinañ ñëw duñ ma gëm de waaye dinañ ñëw xéewul si tey koo wër lu mu metti dëkk bi neex na dëkk ba neex na trop mais koo wër ndakaaru lay wër kër oto lu mu seer ñu defal ko Europe doo toog 3 jours te gisoo ko mu daw ndakaaru barki alxuraanu karim te kuy wër fu gën a seer Seydina Limam waxoon na nii fi may dëkk mooy gën a seer si jamono almahdiw almadi bii ñu naan tey almadi mooy almahdiw la mooy limaamul mahdiw du almadi de gaa yi soppi tur bi almahdiw la almadi boo demee tey almadi moo gën a seer si kër yi pour nga am fa kër problème la bàyyi laay waxoon na lii la te fa la dëkk xunta moom la toog junni at moo fa sa ngor moo tax tey si ngoon da nga appel da ngay jël suba si Cambérène mooy fii maam Seydi tëdd borom Jérusalem nga dem ngoon gi ngor fi mu làqu woon fa yonent bi làqu woon fële sa xuntu fële màkk bi nga yéebari seet yaa ngi dégg mu jël kii bi jargoñ bi jël kii lënj yi def ka si nëbba ka tey loolu la defaat fii waaw la mu defoon démb defaat naka tey barke alxuraanu karim li bàyyi laay defoon démb li Muhammadu li mu defoon démb sa màkk yàlla wax na dinaa la indiwaat ku bëgg a xam ni bàyyi laay moom la wala du moom déggoo ma de damal sóoratul jumaa waaw maay ndaw li yàllaa ma yónni ñun de
ñun ñu gëm Limaamu de on est fier ku ne nag la nga gëm baax na waaye ñun ñu gëm Limaamu on est fier waaw moo tax Baay Laay nee na ku weddi alku doonte law lu yaay nga nit ak jinee si yam na ngeen maanu Baay Laay nee na ku weddi di nga alku doonte law lu yaayu mooy ki gën a jàng ku mag a magga xam nga kii dafa am nu mu tuddee sax aw lu yaay daa am kii am Henri Fina comprendre nga ulamaawu am Baay Laay bi mu ñëwee dafa fekk ulamaa yi tëj leen téere yi jamaanu ñëw na ñu ne ka lan mu ne tëj leen téere yi ma wax leen li ne si ginnaaw téere yi Seydina Limaamu mooy wax de yow nga yor téere di jàng mun la tëjal téere bi ma wax la nekk sa ginnaaw téere ba kooku fan la jële loolu bindul jàngul kooku fan la xamee Baay Laay bindul jàngul yonente bi bindul jàngul yàllaa ko sol barke alquraanu karim Baay Laay bindul jàngul yàllaa ko sol waaw mais nag jamono tollu noonu rek nan mooy tonte nan àndandoo murit bi tiijaan xaarit laayeen sunu mbokku chrétien bu ay day mel ni jullit yi ay sunu mbokku jullit bu ne loolooy Sénégal loolu mooy sunu wareef bu kenn tere nit li mu gëm nan jàppalante waaw yàlla rek moom fee te ay yërmande yàlla lu ne xaj na si yàlla nu yàlla fayal Baay Laay ñu dugg si émission bi voilà. ayca merci beaucoup entre parenthèse la woon loolu du mën a ñàkk ndax ki ñu seet si tey taalibe Seydina Limaamu Laay la tey Cambérène macha allah ñu seet si suñu frère suñu xarit Gora Mbaxal ku ko xam ne wax dëgg yàlla moom taalibe Seydina Limaamu Laay bu mag a mag la macha allah ayca Gora dañuy dugg ci li nga xamante ne mooy làmb ndax nee naa la wax dëgg ci appel lañ nekk mais nag yow moom nitu làmb il faut ñu laal ci làmb tuuti Gora actuellement ni làmb ji paccaxoo na diggante Jamaïcain ak Gaston waaw mais doy na waar sànq rek am na ñu ma si laaj moo wax leen gis nga ñu bokk teen yenn saa yi ñooy laxasoo doj waaye war na mën a gën a rafet parce que nit lu mu bëgg ba dugal sa xaalisam nan ko si jàppale bu dee ñun ñëpp ay promoteur lañ ñu bëgg lu baax waruñu xeexante dañ war a jàppalante loolooy dëgg Jamaïcain moo fi seen làmbam te moom moo am dëgg daal parce que moo wane dëgg nit nag li nga gis ngay wax am déet kon nan ka nangul te fii laa leen ko wax Jamaïcain day bëre Zarko day bëreel Jamaïcain de incha allahu rabbi maa la ko wax fii mais Zarko nee na du ko bëre nee na ko ne ko as dem bëre ji barke yàlla day bëre foote nga day bëre force la lool non logique la loolu logique la man du ma waxantu Zarko day bëre ak Diène Kaïré waaw ku lekk avance te dëppam mais Gora soo ne yow Zarko day bëreeg Bébé Diène te yow ki nga xamante ni moo war a coowleeg mbabaru muy Zarko nee na as mi nga xam ne moo lekk avance 3 millions yi na ko dem bëre ji. waaw non loolu wax la rek waxu meer la rek Zarko di ma ko xamee noonu laa xamee sama bopp Zarko maag moom suñu dëkk ngemb dóoraat ci laa bokk man mbër laa woon. dañ doon contact maag moom di takk ngemb fii si Zos. Zarko xam naa ko. Zarko looloo koy dundal yii muy def nii. barki Seydina moo xam lii la bëgg. saay la yii moo ko neex champion la barkaal mbër la nag mbër la waaw parce que boo ñëwee nga def 5 combats défilé yoo nga xam ne yëpp yaa daan si ñi nga xam ne suñuy bëri yow ñu ni kee moo man loolu mbër ku dul mbër mënoo ko champion la mais coow làmb yi lii coow làmb la rek garaawul quoi xam nga bu si kenn wax luñ lay xeebe wala bu si kenn def luñ lay xeebe waaw Zarko man ñeme naa ko wax ñeme naa dem weñ loxom ni ko demal bëri ji barke Baay Laay billaay sekk nañ loolu parce que man ak moom démb la bi dara dul dara te man su may jàppale moom laay jàppale waaw moom dafa bokk parcelle bi mu jugee dóoraat roog énergie la dem kon Zarko li mu am parcelle li mu def parcelle def ko Grand Yoff année yi mu dugg si làmb dem fi ñaari écurie def ko Grand Yoff barki Baay Laay man xam naa li may wax waaw mais doomu Grand Yoff la waaw mais dafa uti woon xam-xam pour andil dëkkam mais jot na dem na xam nga li ma ngay ñaan mooy na moytu coow lu yenn yi xam nga parce que bu ëppee rek gars yi dañ lay dëkkal foo dëkkul te Zarko champion la mu ngi am lu nit ñi bëgg a am boo amee lu nit ñi bëgg a am da nga koy téye fonk ko waaw mook as yàllaa leen boole woon bis bu waree jeex dina jeex mais na rafet rek parce que àdduna amul solo waaw na dem bëreel Jamaïcain wax ji jeex quoi loolooy coow li waaw parce que Jamaïcain moo nekk si yoon quoi nit moo nekk si yoon as tamit am na lu mu wax nee na Zarko moo jëloon avance bi ci biir combat loolu dëgg la parce que boo demee ba ay avocat
tiim xam nga taxaw am na loo xam ni coow fi nekk rek mais ñun duñu ay ngaaka waay xam nga garaawul quoi waaw. mais li Jamaïcain wax li As wax li Zarko wax tey yow bu fekkoon da nga doon àtte dëgg rek kan moo ci am dëgg. li As wax ak Zarko. Jamaïcain wax ak li Zarko wax ndax Zarko wax naa la nee moom du ko bëri. As ne moo jël avance bi 3 millions. non dëgg la moo ko jël loolu lépp ñoo far ñoom seen biir la dañ koy lijjanti après xam nga loolu du problème quoi. ga Sénégal lii mooy buzz bi quoi parce que lii mooy jaay internet bi. soog koo génn fii As génn fee lii mooy jaay làmb lii mooy charme làmb mais du problème man de jàppee ma ko problème parce que kenn ñàkk si bakken yaa ngi dégg maar kenn feebaru si kenn dóorantew si kenn def si lii loolu coowu làmb la moog làmb ñoo ànd mënu si ñàkk xam nga si mais xam nga na gën a rafet daal xam nga diggante promoteur yi parce que àdduna du benn jour xam nga na rafet rek. mais est-ce que problème bii nag jaroon na ko nag Gora. non jaru ko nag mais làmb la quoi. Modou Lo Ama moo gënoon garaaw li. barki Seydina Ali moom Modou Lo avance bi kii waxoon na du bëreeg xam nga kii dama feebar médical li lu ne am na fi. dafa tàppe lu ne ngay dégg. mais fu mu mujjee. guerre mondiale moo gën a garaaw te dañ ko taxawee si terrain. dañ ko taxaw si table waxtaanee ko. coow làmb la rek moog làmba ànd mais tey ba amoon tey kàddu yi wax tey ki nga xamante ne mooy As comme moom ménagère am ndax lu mu gàtt moo mag ki nga xamante ne mooy Zarko lan nga ko. non na xam ni booy bi xale la rek Zarko xale la nit loo ko magee nga koy won parce que yàlla du boole ñu tolloo ñuy ànd. waaw day am lu lay booleeg nit nga sut ko si dara. pour mën ko si mottali. noonu la quoi te As ak Zarko bi ñuy ànd yàgg na. xam nga mais coow mënul ñàkk si ànd. parce que sëñ Fallou Galas mus na toog ndongo yi ni leen damay voyage bi mu voyagé lu yàgg ñëw bi mu ñëwee ndongo yi mu laaj leen ba xam coow musul am ndongo yi ni ko non musuñu coow Mbàkke ni nu bàyyoo noonu la nekkee ba léegi mu ni kon lii du dëgg waaw parce que ñi ànd ñooy laxasoo ay doj xam nga coow mënul ñàkk mais na gën a rafet may ñaan As xam nga na rafet Zarko ma koy ñaan xam nga en tant que petit frère am en tant que xaritam en tant que waayam parce que man defaloo nan lu ne yóbbu nan sos ba tàyyi xam nga mais temps bu ne ak lu jot waaw ma koy wax na delloowaat xelam ñu gën a defar parce que tamit suba dafa mat a sóor te xam nga pertagul dara quoi mën na bëre loolu bërewaat avance yi amul solo quoi waaw Zar guerrier la quoi billaahi wala champion merci beaucoup Gora Mbaxal Zarko guerrier la champion la am na ci droit ndax nee naa la Zarko xaritam la doomu yaayam la ay ca Gora dañuy wax ci jàmbaar gis naa fi waa jàmbaar yëpp tey ñëw wuy si waaw ñoom samay famille lan waaw jàmbaar production samay famille lan yéen xam ngeen ne làmb jàmbaar di ngeen ma gis si lépp organisation Mansour dafa am fu mu toll si man Mansour Ba dafa am fu mu toll si man xam nga Mansour Ba dafa am fu mu toll si man xam nga bis bi tey da si jàpp te dafa am loo xam dañ ko sekk muy jàmbaar production muy nit ku baax papam bëggal ma boppam père Ba ma koy ñaanal yàlla na ko fi yàlla bàyyi si kanamu njaboot gi jàppale na njabootam jàppale na ku dul njabootam mbëru parcelles yi xam nga Modou Lo Goro Sok Franc ñëpp ba ñang baaloo xam nga ñoom kuy bëree lu mu ndaw mbër bu mag ba gën a ndaw xam nga jàppale na la kon dama leen di gërëm Mansour Ba dama koy gërëm bu baax Papa Sow staffu Mansour maa leen di gërëm sama père Ba maa koy gërëm billaay sama papa la barke alxuraan maa ko bëggal sama bopp Mansour moom sama moroom la quoi sama waay la waaw li ñuy sekk maak moom ak li ñuy dégg ëpp na lii kon Mansour dama koy ñaanal Papa Sow noonu kenn tëjalu ma seen bunt seen kër yi laay ne ba xaaju guddi ñuy waxtaan xam nga muy Mansour jeune bu dynamique bu xale yi war a jàppale gestu ko dafa bokk ci réew mi waaw ayca am na solo noo gisee jàmbaar seen dugg si ci biir làmb waaw defal ay combat yu neex waaw maa ngi gis barki Demba Ndiaye am na suñu benn mag si làmb xam nga mu génn def sortie gis nga àdduna nit du soxor loolu baaxul non loolu man ni ma ko gisee day mel ni soxor waaw parce que xam nga àdduna boo nekkee si benn affaire nga siy liggéey di si am xaalis da nga ko war a fonk mais waroo ko xalab parce que yow mënoo nekk si der bi yaa ngi dégg di xas yàpp bi manul ne yaa ngi dégg bu sa mbër bëriwul rek nga bëgg sàkkal mbëru jàmbur lu ñaaw wala xaalisu jàmbur nit joxe ko nga bëgg loolu baaxul ku jël ay millions jox Bombardier jël ay millions jox Franc nga naan lii du combat loolu ku ko wax da nga soxor loolu soxor lay nduróol yow mënoo tëgg ni tëgg am déet bàyyil ñu tëgg nga jàppale leen bu sa mbër bëriwul sax xam nga jarul muy ñaaw yaa ngi dégg gars yi nan bàyyi yi ni def loolu day rey làmb
parce que nitu làmb kenn respecté wu leen. ñun ñooy nekk si làmb di xasaat làmb. xam nga di jaay loolu baaxul. nit li ngay ne da nga koy fonk. xam nga loolu rafetul quoi. billaahi am na benn coach su tamit bu nekk géejawaay maa ngi dégg koroog mu génn interview naan ay Youssou Ndour mook Talfa bëréew nu xam nga di ñaaw yooyu baaxul tey xool gàcce gi mu am Youssou Ndour jël na avance xam nga Talfa jël avance ñu war a bëre yow interview bi léegi dinaa suba ñu vaar la dagga la dugal la nit da ngay respecté sa bopp boo bëggee ku la respecté. wax na ko te combat ba taxaw na. non taxawoon na boobu bi mu koy wax barke alxuraanu karim. billaahi wallahi tallahi taxaw na lan mooy zone problème bi. est-ce que yëgoon na loolu. li soon nga yëgoon na lan. combat bi taxawoon na. non yëg na ko dafa wax ay problème mu sec ay problème mu nangam. xam nga jàmbaar amuñu problème mu xaalis. ku leen waxal na nga leen waxal leneen ku lu xaalis te mbër bu jàmbaar yoreel xaalis na nga génn def interview. barki Seydina Mohamed am na mbër yu bëri. combat yu gën a mag. combat yi passé promoteur yoreel na leen xaalis. te ñu ngi koy dégg jàmbaar musul yoreel nit. kuy tëggal Siteu musoo ko yoreel. Siteu kan moo ko gën a nekk phénomène. musoo ko yoreel. ngay tëggal ay mbër yu mag Lac de Guiers. yoreloo leen. tëgg nga Franc. xam nga tëgg yow yaa jëkk a tëj esat Franc sox ay bis yu mag la jàmbaar tëgg musul yoreel nit xaalis musul yoreel ménager musul yoreel mbër musul yoreel CNG musul yoreel kenn. xam nga ngeen génn di ko xas wala di ko loolu baaxul. xam nga nit bu nekkee si lu voie bu baax da nga ko war a jàppale. mais képp kuy génn di devanture jàmbaar wala di weer jàmbaar sa bopp ngay weer. ndax Mansour Ba xale la. xam nga jël alalam investir ko si làmb. kon dafa war a rafet. warul nu génn di wax lu ñaaw. xam nga loolu baaxul. man dama koy ñaawlu koro dama ko dégg mais dama ko ñaawlu. xam nga ay mag di génn. xam nga di wax ndax xaalis baaxul. xam nga ni da ngay sàmm sa dignité. yaa ngi dégg. Quench mook Franc bu nu waree bëre dinañ bëre. yaa ngi dégg Quench mënul bëree 10 millions ñu fay ko 15 millions. loolu bëggoo bëre. kon combat bi fa taxul woon ci Franc. jolla noonu loolu. xam nga rëg-rëg Franc dëkk na ko cooli bari bëriw nu waaw mais jël na bombardier mais jarul problème. waaw quel est le problème. waaw loolu du jàmm Franc day neexal lamb Franc dafa bokk si lamb. waaw. billaay ñu nan xam nga nan bàyyi loolu quoi. lamb ji na rafet. mais est-ce que nekkul tamit fan yi moom ndax li jàmbaar di dëbb réew mi ba réew mi moo ko jàmbaar boo xoolee góor a combat yu neex ci année bi yëpp jàmbaar ko tëgg. waaw loolu da leen déranger nag. non loolu day non si. parce que xam nga nit. yow mi sax. booy dëkk ak nit. yaa ngi dégg. mu fekk la sa biir. ngeen di ànd. mu am si lum la rawee. jalousie day am. loolu sénégalais looloo nu tardé la. soxor. nit bu la da yow da ngay conseiller nit. ni ko yàlla na la yàlla jàppale. yàlla na yàlla may liggéey yàlla kooku bu ko yàlla mayee liggéey nga bëgg a mer. mais quel est le problème. yaa koy ñaanal. yàlla defal ko mais yow yaay gën di ko xeex. yaay gën di wax lu ñaaw. mais nan changé jikko yi. xam nga nit boo bëggee lu baax da ngay def lu baax. nit day diñ. nit li ngay nekk da nga koy gëm. nit li ngay wax da nga koy gëm. xam nga man su ma nee yow la yow la. man noonu laay àndee ak nit man gor laa barki Seydina Muhammad. billaahi wallaahi su ma naree ànd ak nit ndax xaalis yàlla na ma yàlla taxaleeg moom. man du ma ànd ak nit ndax xaalis ngor laay àndee ak nit. ak ku ma yëg. waaw man maa mag xaalis man damaa judd fekk sama baay yor ay millions. barki Seydina Muhammad. te loolu fere gew ma. réew ma wane ku ma gis da ngay yaakaar ni donc ku ma lay indee fi ma dëkk da ngay sax tiit. man maa mel noonu nit da ngay wàcc sa bopp. am noo mel. man noonu laa mel. xam nga mooy loolu. mais góor après ñu ngi dégg ci information ñu ne waa jàmbaar bu ñu tëgg mbëtti promoteur sa waa parcelle wala ñeent. ëpp na ko waaw. waaw mais man gis nga Mansour laa gis. mu dëkk parcelle di tëggal waa parcelle yu bari. waaw man loolu laa gis. comprendre nga. waaw man loolu laa gis. waaw loolu def la benn problème quoi comme ni ko nit ñi di waxee nii. non loolu dañu wax looloo suñu arrangement ñun parcelle la tam. man ngay dëgg parcelle di bañ a favori bu dëkkul parcelle favori waa parcelle ngàñña ka waaw kalaa ngaa laax jaay da ngay laax lekk amee foo loo leen bëgg waaye ñun nan xamal jàmbaar la lan man tëggal mbër util la gàllaaj wala ni la ngay daan force loolu mënuñu ko waaw dina la utal combat nag mais li si des yaa koy toppatoo sa bopp nit ñi loolu lan xamul
ñoom danañ yaakaar ne dañuy jël benn mbër Parcelles waajal beneen mbëru Géejawaay pour mën a bëreeg moom wala jël mbëru Pikine waajal mbër billaahi wallaahi taala ko si foofu yaa ngi nax sa bopp loolu amul. avance daal lañ lay jox. waaw dinañ la tëggal combat jox la sa avance normal nga dem waaj. waaw mais liy daan yàllaa ko yor. xam nga nit mënul defal nit te yàlla àndu si. waaw nañ gëm yàlla quoi. waaw. looy wax Mansour Ba. non kooku dama koy gërëm rek di ko ñaanal rek laa sëkk ak moom parce que kooku dafa baax. nit ku nekk si lu baax ñaanal ka te yàlla tax. man dama koy ñaanal di ñaanal papam. waaw. waaw di gërëm roi bi nag. Modou. barki démb ñoo reer. ñoo na barki démb ñoo reerandoo. waaw ñoo nekk 22h ba presque 1h du matin xaw ma 2h du matin. muy nit ku baax. nit ku taxaw Parcelles. nit ku taxaw ay rakam. nit ku jàppale ay rakam. waaw yàlla na ko yàlla taxaw. Modou. yàlla na ko yàlla fay xolam quoi. dafa baax. Modou nit ku baax la. yàlla na ko yàlla taxaw. waaw jàppale na Parcelles sigil na Parcelles. xam nga ñu ngi koy ñaanal. waaw ñun rëccu nu lu amee roi quoi. te booloo nan xale yi ànd nag mag ñi ànd nag xale yi. ñu bootu di dem. xam nga nit boo yoree sàmm da ngay yamale. te yamale nan kon yàlla nu yàlla jàppale. am na mbër bu koy xaar rëg-rëg nee na lu mu yàgg lu muy Modou Lo di gën a xaar muy gën a métti si moom. rëg-rëg du bëreeg Modou ba ilaa dama ko xam rek non mooy bàyyi loolu foromal loolu du sax dugg. nee da koy xaar. na xaar dina xaar di de. mais nee lu xaar muy gën a métti ci Modou. Modou yéen kon yéen Modou est-ce que bàyyiwul làmb yéen loolu la gars yi wax de gars yi ko wax de Modou gars yi nan bàyyi de comme dem na umra kay comme ku dem màkk gars yi kay wax kay nan ku dem màkk doo bëre kon nan xaar noppalu bi kon Modou ñu lay xaar noppalu bi waaw maire Pikine waaye garaawul waaye du ay maire làmb la woon dañu bëre ñoom daan leen waa Pikine ñoo ko far non dañuy waaye loolu du problème waaye ñoo far Pikine Parcelles benn la waa Parcelles Pikine lan jàngi bëre igri Falaye Balde sos ay sos yëpp Xaadim Gajaga ay baabo igri Falaye Balde lan jàngi bëre Pikine mooy Parcelles làmba la nag duñ xullee di leen may dara xam nga làmba foola ku daanu rus mool la rek mais bu jeexee jeex na waaw man Pikine lu ne laa fa am xam nga ñoo far billaay mais góor 100% Parcelles bi nga xam ne pour l'instant nag moo lëmbe réew mi ñëpp a ngi koy wax exemple booy joxeen ne xool ci 100% Parcelles kon yéen 100% ngeen gis moo ñun ñuy 1000% ngeen naan 100% waaye loolu ñun li ñu yor ëpp na 100% waaye wala ngeen naan 100% li gars yi wax yàlla bu nu cat topp quoi loolu laay ñaan. mais temps yi moom yéen a yor 1000%. yàlla na yàlla continuer noonu. waaw parce que ñun nit li ngay ne da nga koy dëggu. ñi war a wax ñi ngi war a wax ñi war a jëf ñi ngi jëf ñun noonu la ñuy nekk. Parcelles loolu la rek. waaw ñi war a wax ñi ngi wax. ñi war a jëf ñi ngi jëf. loolooy Parcelles. looloo fi am. xam nga. waaw mooy loolu. waaw gis nga maa ngi nuyu Franc. xam mu ngi nii egsi muy sama waay. xam nga. nit ku baax la nit ku am yëg-yëg barke alxuraanu karim maa ngi koy tudde léegi di la wax ku baax la kii nit la xam nga dafa bëgg waa Parcelles gëm Parcelles barke al lu nit xewle mu teel tànkam wàcc oyof kon yàlla na ko yàlla jàppale di leen wax comme sànq combat bi mu jëm yàlla ko si yàlla may ndam te dinañ wàcc lépp waaw dinañ pare fépp waaw Bombardier lu mu indi doyul barke alxuraanu karim jeunesse bi dinañ génn booy dinañ génn taxawu Franc yóbbu ko esat comme niñ ko daan yóbbu mu bëre daan ñibbi ñi si topp ñëw waaye kii futur roi la nga ay yomb ñun romb nañ yomb waaye bàyyi mu waay dombal leen faay mujjee nekk guddi Thiès bàyyi tooñ champion la de champion la bomb champion la mbër la billaahi wallaahi ku daan roi des arènes mbër nga ku doon roi des arènes 2 fois champion la waaw champion la boobu laay ku bëreeg moom am làmb du caaxaan de gars yi soxor nii di ki mais ku champion mbër la waaw te bu soobee yàlla Franc dina ko war ni mën mbër laa it daan ko ñibbi ñu xool au suivant waaw li waaye di làqu di nga ñëw ku wiiri di nga ñëw wiiri waaw bu njaari neexoon wiiri du neex da ngaa jox kii sa mbër Parcelles yaa fi ñëw ni ma seen 100% Parcelles nu mel yéen a jëkk a nangu kon looy ni kon ñun buñ waxee nangu na yow boo bëggee ba ay mbëri dëgg Pikine sax dañuy seedeel mais tamit na yàlla lafal nu cat rek waaw man damay ñaanal waa Parcelles yàlla na yàlla lafal cat xam nga lu tax booy heure entraînement kenn du leen fa jiit kenn du leen wax demal entraîner man looloo ma gën a neex si mbëri
loolu ku koy def xam li nga bëgg loolu da ngay am 1000% doo am 100%. waaw mais bëgg a nekk mbër tàppale xam nga doo demee doo tax. boo ñëwee noonu sax man nga bañ a sangu noonu. yow man ay France su ma leen gisee dama leen di yërëm. dañuy jàpp ak booy di bëreeg booy di kii bu ñuy ñibbi dañuy taq rëpp ak suuf. non mais loolu parce que loolu moo fi am dëgg la. dëgg la du xol la yàlla di fay. ñooy nekk boo ko gétt di ànd si jàmm yéene ñëpp Franc bu ñang baal amee combat mu mel ni moo am combat. bu Talfa amee combat mu mel ni moom. xam nga góor a soog noonu. mudloo noonu amet loo ànd la dëgg la. lu dul dëgg du yàgg waaw yàlla lafal Franc xam nga Franc laal ma barki Seydina Mouhamed parce que foofu lañ toll dëkku jamonoy giita ngaas lañ toll waaw yow nga xaal yow ku laal parcelle laal yow ku xëy si waxti parcelle mu ngoonee nga tontu dama leen mooy gi waa am na benn mbër bi waxoon ku ma dóor timis géewe ma fayu mujjul fayu géewe de mais am na koo doon giita ngaas ak kooku moom léegi noppi na kan la si sa xarit bi kan la Pikine kan la ki nekk Pikine man bëri naa ay xarit Pikine de kan la ci benn xarit boo xam ne yaay combat yéen ñaar wax ngeen ci lu bari Pape Sarr waaye bàyyi ko sama waay la waaye fàtte nañ loolu waaye ñun si leneen nga ñun ñoo ay waaye bàyyi loolu sama waay nit ku baax la làmb la woon rek xam nga moo ko eggal fi mu eggul woon mais après nii la quoi xam nga ñoo far ñun ñëpp yàlla def jàmm waa Pikine yàlla may jàmm waa Géejawaay ñoom ñëpp xam nga mais Parcelles yàlla nañ si jiitu ñëpp suñu loolu la ni ñaan ñun fii lan du ay complexe duñu ay daw làqu barki alxuraanu karim ñun duñu ay tapet duñu ay daw làqu damuñu faawunu kenn ñun waa Parcelles lan faa waa Cambérène waaw amuñu ku ñuy keneen ku ñuy roy fii la ñuy royee fii la lépp ne fii la roi bi ne waaw fii la futur roi ne fii la promoteur yi ne fii la xale yi nangu entre fii la mbëri ne Parcelles Cambérène waaw kontaan naa merci beaucoup waaw yàlla fay leen xam nga di gërëm waa Parcelles yëpp ak waa Cambérène xam nga Parcelles 1 ba 26 gërëm naa ñëpp sant naa ñëpp xam nga di woor appel bi kontaan nan quoi nit ñi wuyu si nan ber na leen defal ak ñoom xam nga di sant yaa ngi dégg di gërëm Modou bopp bi ba si cat li ñoom Franc ñëpp ñoom ñang baaloo xam nga Talfa góor a sok gaa yi Papa Sow kenn du moom xam nga moom dafa tëdd njaaxaanaay muy nit ku baax yàlla na ko yàlla taxaw Mansour Ba comme li ma la waxoon si commencement bi nit ku baax la xam nga jël na alal jàppale ma ñëw na fi loolu moo gën a fort nit yëg-yëg moo gën xaalis waxoon naa la ko sama ubbi l'argent est bien mais l'homme est le meilleur quand on le parle il est toujours présent waaw xaalis neex na mais ngor moo ko ëpp xam nga yëg-yëg man yëg ma bu ma jox ñaar dërëm mais yëg ma barke Seydina Mouhamed boo ma yëgee su ma yëgee sa ginaar feebar na damay ñëw taxaw barke alxuraanu karim te ñii noonu lañ mel si man billaahi wallaahi tallaahi waaw kon te man ak gars yi du tey démb la ñii man ak ñoom la woon mbapat man ñëwuma màgg nii de waaw maa nekkoon si ay yeneen vibes nekkoon mais man ak ñii yàgg na man ay mbapatu Moodu fekk naa ko mbapatu Franc gars yi fii xam nga ay génération lan kon yàlla na yàlla fay leen Mansour Ba gërëm ko gërëm papam gis naa seen taxawaay terrasse ñëpp xam nga staff bi ñoom assurance ñëpp daal gërëm naa leen bu baax xam nga di jàllale au passage ministre des sports Lat Diop sama waay la sama yàlla na ko yàlla jàppale ma koy gërëm gis naa taxawaay ma xam nga ñëpp daal di gërëm sama xarit yëpp ñoom Pape Sall Karba xam nga ñoom Paalu yi gars yi fii waaw di gërëm ñëpp daal peace and love yàlla na jàmmat sax waaw ñu jeex ak appel bi ci jàmm suba Yoff la waaw na ngeen ñëw de waaw ñëw leen ma dalal leen waaw Yoff Cambérène ñëpp maa moom dali waaw man la fi yàlla teg ñëw leen merci beaucoup Aïcha merci beaucoup Gora Mbaxal ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di kontaan ci moom di am mbégte ci moom nee naa la mbégte la ñu am suñu waree jàkkaarloo ak moom ndax nee naa ci Dakar People la bokk wax dëgg yàlla mu nit ku baax nit ko oyof nit ku disponible tey nag Aïcha moom lañu fekk fi nga xamante ne mooy Cambérène ndax ku ne xam ne ne tey wax dëgg yàlla ñu ci appel Seydina Limamou bi mu woo ñu fi nag ñu ñëw teewal ki nga xamante ne mooy Gora Mbaxal ndax dafa bokk ci ñun suñu frère la suñu xarit la ñu koy jaajëfal bu baax a baax di ko kontaanee di ko baalu ak di ko mastawu nag ci coono bi ndax ku ne xam ne ne wax dëgg yàlla bëgg moom yëg moo koy fay ndax boo xoolee tey ci dalam bi fii ñëpp fi ñëw wax dëgg yàlla gis nañ ci ku ci mel ne ñoom Franc ak yeneen champion yi nga xamante ne ñëw nañ fi ak waa jàmbaar yi ñëpp tamit fi lañ leen fekk ñu kafree waxtaan mu berndeel ñu jox ñu lekk jox ñu naan kontaan nañ ci moom bu baax a baax jaajëfal nañ ko di wax yàlla na yàlla bàyyi ba si kanam macha allah wiral la kàtt na la ba ay appel ñu ñëw fii nag di la gane si nga di ñu berndeel du noonu kontaan nañ ci yow merci beaucoup Aïssa moo nekkoon ci li nga xamante ne mooy caméra bi maa ngi koy jaajëfal di ko kontaanee ngeen ñaanal ko nag mu am wér am gudd fan li may faral di wax rek moom
bu amee wér rek ñun ñiy ànd ak moom dañuy am wér ndax wéram mooy suñu wér jàmmam mooy suñu jàmm jigéen ju mën góor la liggéeykat la macha allah ñu ngi koy jaajëfal bu baax di ko kontaanee di béggee képp comme yaa ngi doon bàyyi xelan sur Dakar People di jaajëfal ñëpp di kontaan ci ñëpp di wax nag suba incha allahu rabbi yoof la comme tey ñu ngi Cambérène mais suba dañuy continuer rek ba yoof nee naa la Seydina Limaamu moo woote te il faut ñu neexal bis bi taaral bis bi ñaan yàlla nanguñu suñuy ñaan lépp lu fi waay ñaan suñu borom nangu la ko merci beaucoup Aïssa ba beneen yoon ci beneen émission jërë ngeen jëf